waa père naxamu yaa ngi waajal màggal gi. ah waaw waaw biir safar gi ñu ngi ci kawam de. waaye père man de suba laa bëgg a takk jóg. kon Malick instant bi cap nga de yor nga xaalis de wala bal ma foofu ñeenti junni ba ñu jógee màggal. lan waaye père ins bi yoruma dërëm zéro laay demee. yow yoroo dërëm ba pare nga ni da ngay dem Touba. yow lu la tax a baadoo la Malick jamonoy coronavirus la ñu nekk de kilifa yu bari liggéeyu ñu weer yi paase nga bëgg a dem dal ci kër te doo sax yóbbaale jëndal leen boisson ñu naan yow daal da ngay dem rek ñu jox la lekk jox la naan te doo xam fu mu jóge addunay xel jamonoy bët Malick. waa père looy teg nii Serigne Touba matale na lépp. waaye ba ci lan waaye ndimbal na sa fekk loxol borom nga naan ma lan daaw magal gi def nga fa 2 semaines. oui mais ren moom xam naa 1 mois laa fay def quoi parce que ñi ma war a jaar seen gàlle yi char leen moo bari. allo waaw my boy from États-Unis. waaw kooku père Souloukhou. waaw waaw man la sa baay Souloukhou de nam naa la my boy si loo nekk. alhamdulilah père ñoo ngi sant sëñ Touba bu baax. naka safarisation gi yaa ngi ci kawam. waaw ñoo ngi waajal bu baax père. mais dëgg guma la de ana sama paasu màggal. waaw papa Souloukhou nga baal ma nag ren moom xam naa danga ma koy jéggal quoi. ak coronavirus bi dama toogoon 3 mois liggéeyuma quoi. xam naa déwén rek incha allah maa ngi jéggalu bu wér nag. mais booy yëfu tas yaakaar yi mooy yan. boo lu tax nga toog ba magal gi des quelques jours nga may soog a wax li di tas sama yaakaar. booy xanaa nekkatoo taalibe sëñ Touba. murid ndigal de. mais bien sûr papa mais dafay nekkul nag. xam naa déwén rek incha allah beneen yoon rek. waaw mais papa yow du léegi-léegi yaa ma doon wax ma am xel ci màggal gi. waaw mais si waa Touba laa la wax. mais papa coronavirus amul woon Sénégal kese États-Unis bi nga wax noonu fa la coronavirus ëppee woon te yow seetlu naa temps yi coronavirus amee mosoo jël sa téléphone woo ko ne ko ci loolu nekk nga toog ba magal gi jot nga koy woo di ko ay waxu xaalis yaa ngi may xas de mais dafa mel ni papa mag yow ñoo yam tel père tel fils l'enfer c'est les autres. ii kii ku muy waxal tel père nan ma l'enfer ak sa bopp bu gàtt bi xaaral ma ñëw téegal sa lu bon lekk rek ngay def lu waa Touba togg yaa koy lekk. allo waaw my boy naka safarisation gi yaa ngi ci kawam mais dëgg guma la de ana sama paasu màggal. waaw papa Souloukhou nga baal ma nag ren moom xam naa danga ma koy jéggal quoi. mais boy yëfu tas yaakaar yi mooy yan. waa Malick sànq ba léegi ñu ngi taxaw fii di xaar oto ana oto yi jëm Touba bopp. waa papa oto moo manqué tamit nit ñi dañuy dem Touba mais lu ñu am oto bul wax dara. mais Malick kër gi ñuy dal mbaa am na lekk gu bari rek ay macaroni ak ay sauce yooyu man duma dal kër gu amul ay fruits ak boisson de. waaw na njarum soo yeeg lépp di dàq kay dama lay teel a wax sama bopp kay comme que yaa jël décision yóbbu ma kay ne lépp leer. waay da ngay laajte am na lépp papa yow kay bul wax dara xaaral rek ba ñu egg bis ba la di ñëw dafa mel ni Touba la jëm de. et chauffeur ancien combattant nga yab de dawalal normal nag daw nànk dal nànk te nga jël péage bi ila Touba waaw. et chauffeur soo eggee Pout nga may ma jënd mango de waaw damay yóbbaaleel waa Touba Serigne. et chauffeur ma ngi si jumaa ji rek foofu waaw ci côté bi alhamdulilahi rabbil alamin agsi nañu ci dëkk bu sell bi. Malick jëlal sa téléphone nga photo ma dugal ma WhatsApp ak Facebook bind bien arrivé à Touba comme ni ko gars yi di defee. magum jëm bu toll nii nga bëgg fi nekk naan ma ay bien arrivé à Touba. mu ngi guddi de papa nañ dem gaaw. waay man de si suba ba léegi maa ngi ndekki bi mooy sama 3e ginaar. waay kii marinem bi saf na de ëpp tëllaw. yaay Fall lekk naa ba suur laax moo des laax indil leen ma laax bu am soow bridel ak ay raisin. uf kii arawam bi dijj na de. waay waa Touba nag ñoo mën a togg laax.
waa kii mu ngi nelaw di yow papa papa yow yor gi ñëpp nekk si jumaa ji di ziyaar ak ñaan seen soxla nga tëdd fii di nelaw ban heure moo jot xaar ma ñu dem Malick. yow yaa lekk ba mënoo taxaw nii papa. du loolu dem Malick soo bi man naan moo may miirloo may ma loxo ma jóg ñu dem. waaye xam nga ne duma la yóbbu ak ni nga mel nii waay. dama fi bàyyi de. mais papa doo bàyyi sama tànk ki lu muy def nii. dangaa bëgg ma bàyyi sa tànk ah. waaw. ok grawul léegi demal ci yaay faal yee nga leen paa bee nee na ngeen jox ko benn plaatu laax wax ko na soo bi am raisin ak ay fruits dégg nga